Alioune Mbaye, candidat indépendant, il a fait une déclaration à son siège. asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew maa ngi leen di nuyu seen rakk seen mag seen jarbaat seen sët Alioune Petit Mbaye di candidat indépendant moom mooy ñëw fii toog ngir waxtaan ak yéen campagne électorale bi mu dooree ba léegi gis ngeen ñu ñoo ngi ci meeting yi ñoo ngi ci xumbeel yi di bëgg a waxtaan ak askan wi ci li nga xam ni moom la ñu pare pour liggéey ko bis bi ñu falee le 25 février ca ngoon ci kàttanu sunu borom di wax ni nag sunu bokk bi ñu bokk ci njongante njiitu réew mi dafa fekk ne dañoo ñëw ngir faj ci kàttanu sunu borom askan wi seeni jafe-jafe ndax nag képp ku am seetlu xam na ni Sénégal coono bi tar na fi nit ñi feebar nañu nit ñi xiif nañu nit ñi sonn nañu ndaw yi amuñu liggéey boo gisee ma génn sama kër ñëw fii ci politique dafa fekk ni laata ma cee ñëw nee nañ ma politique moom géej la bu gari ay jasik waaye ma ne ku ñu tëkku nga tiit boobu dafa fekk sa gëm yàlla dafa des ma leen di wax ni Sénégal sonn na te ñii ñu jiite ñeent fukki at ak juróom-ñaari at yu mujjee yi nga xam ne alternance bii ñu amoon ci moom yaakaar moo gën a tas sunu yaakaar moo tax may wax ni tey génn nañu sunu kër pare jàkkaarloo ak ñoom ngir nangu nguur gi ci ñoom jël ko delloo ko réew mi te loolu ngir mu mën a nekk faaw kenn ku ci ne fa nga nekk nga préparer sa carte électeur le 25 février 2007 nga jël ko sànnil ko seen candidat indépendant bii nga xam ne dafa ñëw ngir faj aajo yi askan wi ndax nag coono yi dafa tar di wax ni tey 5 millions de sénégalais lañu yoo xam ne ñun ñoo bindu ci listu woote yi ci biir 5 millions yooyu genn wàllu million dong ñoo ci bokk ci ay parti politique donc 4 millions ak genn wàll ay sénégalais lañuy comme yéen ak man yoo xam ne ñoo ngi toog ci suñu biir salle di am problème ci gaz bi di am problème électricité di am problème mu njàng sunu doom sunu liggéeyu doom yi sunu paju sunu lépp loo xam ne li ay coono la ci biir réew mi donc ñu leen di wax ni 4 millions yi ak genn wàll nañu génn en masse votel candidat indépendant bi di Alioune Mbaye Petit ndax am naa pas-pas liggéey sama réew te nee naa milliards yi nga xam ne mi ngi fi indi ay coow ñu koy dugal ak a génne coow yooyu dootu fi amate ci kattanu sunu borom ndaxte que pare nañu pour jàkkaarloo ak jaamaarloo ak nit ñi nga xam ni tas ak tasaare rek la ñu nekkee ci biir réew mi. fi mu nekk nii nag maa ngi woo ñëpp surtout jigéen ñi sonn nañu ci biir kër yi sonn nañ ci liggéeyukaay yi sonn nañ ci njaboot gi ñoo ngi leen di tàllal loxo waaye chômeurs yi ñi amul liggéey tamit ñoo ngi leen di tàllal loxo waaye liggéeykat yi nekk seen liggéeykaay ñu noot leen fa ñu sonn fa lool te seen dara matul ñoo ngi leen di tàllal loxo élèves yi di tàllal loxo étudiants yi di tàllal loxo tamit waaye handicapé yi nga xam mooy way laago yi ñoo ngi leen di tàllal loxo marchand ambulant yi fàttewuñu leen di wax tamit ñi nga xam ne ñoo diriger entreprise yi ñuy chef d'entreprise yi ñoo ngi leen di tàllal loxo ngir ñun ñëpp suñu àndandoo jógandoo comme benn nit daal di fiy jëlee politicien professionnel yi nga xam ni politique dongay seen liggéey te tappale lañ fi nekkee parewuñu pour liggéey réew mi te suñu jógul nangu ko seeni loxo ëllëg Sénégal sunu gaal gi lu bon dina ko dal te loolu kenn ñaanu ko yàlla looloo tax ma leen di tàllal loxo ngir ñu àndandoo liggéey réew ma leen di wax ni encore une fois jàmbaar amu fi ku yàlla jàppale moo fi nekk yàlla nañu yàlla jàppale